أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. إخواني المسلمين والمسلمات، أي إخواني صف النبي إمام محمد جاي أسلمكم سلامة طيبة زاكية مني إليكم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokki soppi nabi Mouhamadou Ndiaye moo dellu siwaat ci daara ji di leen nuyu di leen ziyaara di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm macha allah di ñaan yàlla defal ñu jàmm yàlla defal ñu sutura. jiital nuyoo bi imam Malik ma fekk si suuf teg see soxna Adama ñëng macha allah ak soxna Assu ñoom Alpha bàyyi wuñu kenn ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm daal macha allah. ñuy wax juma mubarak ak juma la joo xamante ne bis la boo xamante wuteeg bés yi toujours loolu laay faral di wax. kon ñu ngi ñaan yàlla ñuy may ñu koy fekkee ajjuma ko defee lépp luñ ci ñaan yàlla nangu ko daraja yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñu ngi woon ci julli ak ni nga xamee ne noonu la ñu waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daan defee mu waxoon ne sollu daal kama raaytumuni daal usalli rek. moom daal ku jóg di julli daal def ko ni nga ma gisee ma koy defee ko ni nga ma gisee ma koy defee. ku jóg di julli ji daal fexeel ba xam ni ma koy defee nga defee ko noonu. bu ko defee mukk ni ma ko daawul defee dama daan jàpp waaw sol lu rafet sol lu jot sol lu fatt jublu penku macha allah daal di def li nga xamante ne mooy julli gi. kon nag mi ngi noonu kon taxaw na moom sallallahu alayhi wa sallam da daan def nag balaa muy jàpp sax da daan soccu te balaa muy julli da daan soccu. mbokk yi soccu am na solo lool. koo xamoon li ci ne pat dentifrice sax doo ko wut maa la ko wax ndax soo bëggee bëñ bu dëgër del soccu. te bi digle na kon moom balaa mu doon jàpp da doon soccu balaa mu doon julli da doon soccu nga gis ne mu fankee soccu. lan lay def def na ay naafila. mbokk yi nañu bàyyi xel bépp julli goo xamante ne naafila la kenn du ko liqaamal. bépp julli goo xamante ne julli naafila la kenn du ko liqaamal. ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. su ko defee nag liqaam am na lu ci ne te nga gis kuy liqaam di wax auzu billahi min ashaytaani rajim. liqaam du alxuraan kon waroo koo wax amu fa. moo xam góor la moo xam jigéen la dafay liqaam. góor nag moom jigéen macha allah baatam du jóg kaw buy liqaam. góor nag baatam day jóg kaw moo xam kii julli moom kese la wala kuy julli ci mbooloo ma. waaye daal liqaam daal amul auzu billahi min ashaytaani rajim amul bismillahi rahmaani rahim amul ci liqaam. kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. moom daal ñëwal rek liqaam wax baat yi. kon yow may déglu liqaam amul auzu billahi min ashaytaani rajim amul bismillahi rahmaani rahim amul astaghfirullah. liqaam alquran ngay wax auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bu fekkee ci boppu saar ba la. bu fekkee du boppu saar ba auzu billahi min ashaytaani rajim rek ngay wax daal di tibb ci digg aaya ba ci digg saar ba. waaye liqaam noddu ñoom ñaar yëpp kenn amul auzu billahi min ashaytaani rajim amul bismillahi rahmaani rahim. ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. amul astaghfirullah min kulli zambi ay yooyu de moom daal même yooyu dafa nekk yoo xam ne gis nit ñi di ko siiwal bari na lool. bokk ci nag li xam baat yaa ngi nii Bilaal moo ko daan defal yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. allahu akbaru allahu akbaru
ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala alsolati hayya ala alfalaaxi qad qamati alsolatu allahu akbaru allahu akbaru laa ilaha illa allah. yow mi julli yow dong danga koy wax yaa xam góor yaa xam jigéen nga. bu dee ci jàkka jala xaala ba imaam jox la ndigal nga def ko bañ ci xëccoo ndax xam naa ku ko mën a ku ko mënul. kon nag loolu bàyyi ci xel bu ñëw rek ñu ne bisimilah rek nga liqaam di njëkkante bu dee ci mbooloo ma la waaw. léegi nag bu waxee loolu lan lay def defar sàppe nag bu dee mbooloo ma la sallallahu alayhi wa sallam daan defar sàppe allahu bu dee julli mbooloo bool foofu ca mbooloo moom sa jàkka dafay defar sàppe bi. kon nag booy julli ci si jàkka ja bul bañ imaam laal la naan la puusal nii defal nii bu ko bañ. soo ci meree rek seytaane mën na la. bu dee ci kër gi la ak njaboot gi ñu ngi jégalu defaral sàppe yi ba mu jub xocc njaboot gi xam ne ndeke jullikat dafa organisé wu sagam yaay rangé say chaise di xew bëgg chaise yi jub xocc bëggoo mu dëng bu dëngee nga jubbanti ko sagam yow sa bopp it yaay woo maçon bi mu daldi li nga xamante tabaxal la sa bâtiment bu dëngee di nga ko ne toj ko fii baaxul rawatina nag organisation julli. kon imaam bi bu la nee puusal wala keneen ku leen a puusil fii bu mer soo meree rek seytaane ñëw na. ñu jégul bëgg mu jekk rek moo tax te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne day leen defar sàppe yi ndax yéen ma ne ngi sawwu yarhamukumullah waaw dafa leen taar sàppe yi yàlla yërëm leen. léegi gis na nga dugg ci jàkk nañ ci ñëw solo ci julli mbooloo la waa en tout cas sàppe yi dañ ko war a defar. lan lay wax li xam na nee na allahu bu dee su bu lay jul day wax allahu nawaytu salaatu subhi mooy lu muy tekk mooy allahu li xam ne pare mu ne allahu fas yéene naa julli suba si xel ba nag tuñ bi di yëngootu wàccee loxo yi ne akbar. dégg nga ndeysaan lan lay tari fatihatul kitaab fatiha bi nga xam ne moo nekk ci alxuraan bi. fatiha ngi nii mbokk yi fatiha boo ci juumee amoo julli amul sujjóot moom dong lañ la may ci julli nga di ko jàng di fàtte ñu ne demal tey arrêté nga dem jël téere bi wala kay bi nga ko bind mbaa ardoise bi mbaa tableau ba nga di ci tiim di julli di jàng fàtte di xool di julli fatiha dong lañ la may saar ba may ñu la loolu. julli ga amul fatiha baaxul laa salaata liman lam yaqra al fatihata al kitab waaw ñu ne kii amul julli ñu ne kan mu nekk julli koo xam ne waa ji bu mu koy def jàngul fatiha. kon lan lay wax bismillah waaw wax na loolu ba pare mu ne duwaawul istiftaahi na yeneen nag waaye moom lii la daan wax subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa taala jadduka wa la ilaha gayruka wax ndànk nag auzu billahi min ashaytaani rajim. loolu mooy duwaawul istiftaah balaa nga jàng faate bi danga koy wax dégg nga subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa taala jadduka wala ilaha gayruka. ku yàgg dem jàkk ja yaa nga gis imam bu ñu xaamee ba pare balaa muy jàng faate dina tekk tekkaaral kon loolu lay jàng su ko defee ndeysaan wax naa ko auzu billahi min shaytaani jël nag bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wala nga wax maliki yawmiddin dafay wér iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين amiin. Fatiha ngi noonu boo ko jàngu ci julli amoo julli soo si juumee amoo julli boo ci jaxse amoo julli.
li salaa salaam mu xasee jàng ba loolu saar bu mu mën la daan wax, saar bu mu mën la daan tari, saar bu mu mën wala aaya alxuraan boo mën danga koy tar. lan mooy aaya? jàng wala daal na nga ne lam yalid walam yuulad walam yakul lahu kufuwan, loolu aaya la. wala tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, wala nga bàyyi foofu nga ne fii jiidihaa hablum min masad. kon yooyu mooy aaya. saar bu la lumm mu àgg wala mu bañ a àgg maa nga tibb ci diggu saar ba. moo tax faqra u rek maa tayassara. boole kook nag teewlu, teey, dal, li ngay jàng nga bàyyi ci xam ne lii la ci yàlla wax. alxuraan la, du waxu jinne, du waxu malaaka, du waxu nit. dégg nga, du waxu jinne, du waxu malaaka, du waxu nit. xam ne borom bi subhaanahu wa taala waxam la. muy faatiha nga gis ñu mel bari ngeneel, soo ko mënee ñu firi la ko sax moo gën. kon bu defee loolu mu newaat allahu akbar, jàpp oom ya. lan lay wax? subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. allahu akbar. siggi waale na sami allahu liman hamidah. bu dee yow donga moo ju yaay julli da ngay waxaale rabbana walakal hamdu. bu dee sa jàkk jala am na ñu lay wuyu foofu, am na ñu lay kii, waaye ñi ñi jiite yéen ñëpp rabbana bu sami bu imaam waxe sami allahu liman hamdi, yéen ñëpp rabbana walakal hamdu ngeen di wax. bu siggee mu wax bu dee yow da nga yejul nga ne sami allahu liman hamida ba taxaw nga ne rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fiihi. loolu taxaw nga, siggi nga taxaw, su jootu goo. kon mbokk yi ñu ngi yem ci ruko, ñu ñaate ñu àggale ko incha allah. moom daal ruko na subhaana rabbiyal azim wa bihamdi, wala nga ne subhaana rabbiyal azim day doy. su dee yow jëla booy siggi wala nga ne sami allahu liman hamida ba taxaw nga ne rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fiihi. jullee ngoog foofu lañu yemagum, mooy ruko. yàlla nañu yàlla may dégg ak topp, lépp ñu julli yàlla na ko yàlla nangu. axukum imam Muhammad Ndiaye quli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. assalaamu aleykum wa rahmatullah.